Idrissa Seck duggam ci gouvernement bi wax dëgg yàlla am na ci lu ma metti gën a lu ma naqarlu la waaye wax dëgg yàlla woona ma ko ciy gërëm ci bi nga xamante ni xam naa ni jàpp na ni dina rejoindre président Macky Sall ca bëggoon ma ànd ak moom ci la ko xamal ni ko wax dëgg yàlla ñun ci politique di tubaab di wax ligne la ñu am mooy di xeex Macky Sall xeexuñu ko ndax dañ ko bañ waaye di xeex ni muy doxale ci politique ni muy jaayee doole ni mu yore alalu réew mi ni mu ko salfaañe yorin wu bon woowu ak ni mu defee élection présidentielle yi 2019 booba ba léegi wax dëgg yàlla gisuñu lu ci changé. lu la Idrissa Seck proposé concrètement bi mu lay consulter pour yóbbaale la ci gouvernement bi. waaw am na détail yoo xam ni wax dëgg yàlla Babacar du ma ci wàcc ndax responsable laa nag wala maa ngi aspiré être homme d'état mais li am solo mooy bëggoon nañu ànd ci décision bi ci ligne bu bees bi nga xamante ni. non li ñu bëgg a xam mooy dañ la bëggoon jox poste wala dañ la bëggoon. oui bien sûr. bon je suis responsable de premier plan man maa inauguré parti Idrissa inauguré non ma investir la candidature de Idrissa Seck le 23 décembre à la place de l'Obélisque rôle bi FDS joué ci coalition boobu am nga loo ci xam ci biir résultat yi ak taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci coalition boobu ba yeneen force yi ñi nga xam ne nanguwuñu woon ñëw fekk si ni kon jàpp naa ni aussi loolu Babacar lu jaadu la ci taxawaay bi FDS am ci réew am ko ci coalition bi Idrissa jiite coalition bi bu demee bay war a fekki Macky Sall jàpp naa aussi mu jël wooñu waxtaan ci ak ñun ñaan ñu fekk si ko ak mun mu jox ñu ci poste yi ci li ñu représenté ci coalition bi loolu politiquement wax dëgg yàlla warul la bett lu jaadu la mais position yi FDS am ci réew mi taxawaay yi FDS am ci réew mi ci xeex gouvernement Macky Sall bu ñu la ne woon aussi docteur Babacar Diop ànd na ak Idrissa Seck mi ngi ci gouvernement bi jàpp naa ni loolu dina la war a bett wala di nga xeeb waa politique wala di nga ñu xeeb ñun ndaw ñi nga xam ni dañu nekk ci réew mi cay wut langue gu bees wutu yoon wu bees woo xamante ni dafa wuute ak politique bu ñaaw bi nga xamante ni moom la askan wi di ŋàññi ca mu xew ci réew mi boobu ba léegi li ci des nag mooy ñun wax dëgg yàlla dañuy des ci opposition bi di continuer di xeex di ŋàññ lu fi jële Macky Sall ci semaine bi directoire politique national FDS dina daje ñu xool suñu diggante suñu alliance nag ak Idrissa loolu parti bi moo ciy décidé est-ce que dañuy des ci coalition Idy 2019 wala parti bi day génn waaye li ma ci mën a wax mooy man personnellement nanguwuma ànd ak moom bi ma ci woowee et que li ma jàpp mooy parti bi day des ci opposition bi di des ci coalition boobu nag ci réunion directoire politique national bi ñuy def fii ak àllarba parti bi dina ci indi tontu. loolu la ca parti bi di wax moom du doon mbett da ngeen di génn ndax ku la ni kañ ànd dugg nga ne ko dugguma moom mu dugg te ngeen nekkandoo woon ci ku jógi nga ne ko damay des ci ku jógi message bi leer na léegi nag li fi sës nii comme parti yi ñi dugg xam nañ ñi des noo yaakaar ni opposition bi noonu ngeen war a organiser woo yéen ñi des ànd di xeex ay Ousmane Sonko ak waa PDS. waaw jàpp naa ni ànd rek moo fi sës ànd ngir ñu yokku doole ngir waajal élection yi nga xamante ni mooy ñëw élection locale ak élection législative waaye ànd surtout jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi nekk ñu taxaw ci wetu askan wi bu ñu askan wi soxlaa waaye ñu xeex ngir ñu bañ a rey démocratie ci réew mi xeex ba nga xamante ni jafe-jafe yi askan wi donc loolu moo ci am solo li ci des it jàpp naa ni fan yi di ñëw man dinaa woote ligne politique bu bees boo xamante ni bu ñu jógee ci réunion directoire politique national boobu lan mooy taxawaayu suñu parti ak taxawaayu docteur Babacar Diop ci ligne politique bu bees boobu ci doxalin wu bees boo xamante ni dinañu ci wax ak askan wi fan la ñu jëm. jërëjëf Babacar Diop. ah maa daa am la bëggoon tof